tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataani xibaar la chaîne des patriotes comme ni ñu leen koy waxee comme d'habitude bu leen fàtte di abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi partager commentaire. mbokk yi ñu ñëw si vidéo bu am solo ànd si ak patriote yi jàngat yi nga xam ne dañ koy faral di def te nag dina ñëw si ki nga xam ne moo di Sadiq Top mu mel ni comme les patriotes yi wax dafa am lu mu bëggoon te amu ko nag jamono bi moo waral nag mu nekk ñaxtu dafa bëggoon li nga xam ne nag moo di poste te poste ba mu bëggoon amu ko loolu nag tax na mu nekk di ñaxtu ak lu mën di xew nag bokkoon na si ñuy xeex ñu doon xeex projet bi ba mu agsi fii mu agsi moom nag Sadiq Top jamono bi daal mel ni daal loolu neexu ko muy poste ministère bi nga xam ne nag bëggoon na ko te daal ko amu ko leen si ñëw ànd si ak patriote ak révélation yi nga xam ne daal na koy am li premier ministre Ousmane Sonko waxoon nañu moytu yenn si télévision yi lu ne mel nag ba léegi na dafa mel ni ma ngay woy di continuer di am ba léegi di leen si ñëw ak ay analyse yu am solo ànd si ak patriote yi Sadiq Top lan moo ko metti ba tax nag jamono bi mu am benn position bi. bu loolu weesoo it nag ñu joxe suñu xalaat ci jëmm ji nga xam ne moom la ñuy wax Sadiq Top nekk nit ku nga xam ne vraiment respecté naa ko bu baax wax dëgg yàlla ndax nag dëgg-dëgg bi ñu tollee woon ci xeex bi dëgg-dëgg joxe woon na ba mot sëkk wane woon na présence am donc wax dëgg yàlla ci côté bi nga xam ne ci la forêt wala ci la xam-xam màcc jëm ñu ngi koy sant bu baax di ko ci gërëm waaye itam nag dafa am lu nga xam ne itam duñ ko nangu te Sonko Diomaye du ko nangu loolu c'est clair et net y a des gens yu nga xam ne biñ faloo rek ñoom dañu jàpp ne représenté nañ quelque chose bu nga xam ne dañ leen war a fal par la force parce que Sadiq Top li mu doon attendé moom mooy ministère de la communication bii ñu jox Aliou Sall boobu la doon espérer keroog bi ñu defee gouvernement bi faruñ ko ci joxuñ ko loolu ci la commencé di ñaxtu ci la commencé di wane ay position que ne donc moom dañ ko war a faral ñun nag ñun ñëpp on est des patriotes on est des Pastef waa tax xamante nañu ñëpp xamante nañ on se connaît ñun ñëpp xamante nañu fii kenn mënu fi réer kenn parce que dañu daan dajee fépp di ci groupe yeeg lépp di wax ku ne di wax ñuy xam yaay kan donc c'est simple ba biñ ko defee sax PCA ci APS xaw naa réciter affaire bi bañ waaw dem na ci place télé ma seetaan ko mu naan waaw parce que man communication laa jàng moom laa xam Canada nii Canada naa communication Pastef maa ko porte bi c'est-à-dire ministère de la communication bii ngeen jox Aliou Sall man ngeen ko waroon jox loolu nag du fi am loolu tax na nag mu daanaka def liñ naan give up xamu naka laa ko mën tënkee maanaam mu dematul rapproché Pastef mu toog ci coin Sadiq gis nga li am boo yaakaar ne yaa gën a muus nit ñi xam nañ ko bi ñu nommé gouvernement bi defuñ la DG defuñ la ministre da nga mer parce que da nga génn ci télé yaa ko wax ne sa jàngi communication la ak nangam donc PCA bi du sa kii c'est-à-dire xam nga donc loolu nag moo tax nga isolé yaa isolé sa bopp yow kenn isolé wu la Sadiq ñu ngi lay gis ngeen yéen ku foog ne teguñ la gët billahi wallahi yéen ñi nekkoon ci combat bi yëpp ak képp ku ne sa taxawaay ak ni nga daan doxalee bi régime bi ñëwee ñun ñëpp lañ def nii suñu gët tegguñ ko ci yéen ñëpp ñu observé leen xool seen attitude yéen ngeen changé yow yaa sori Pastef mais Pastef soriwu la ndax PCA bi ñu la def neexu la parce que da nga doon xaar nekk ministre de la République wala nga jiite benn direction ci direction yu am solo yi loolu nga doon xaar donc nga manifester ko carrément loolu tax na nag jegeetoo Pastef jegewoo régime bi pour dem jël mais na nga daan def à l'époque ñun xamante nañ xam nga na nga daan def à l'époque di jot les informations de taille au sein de Pastef dem rapport approché leen boo ko defoon tam jot information yi parce que ay nit a nga koy jot yu nga xam ne yaa jàpp naa ne dëgg la xëy na peut-être yaa leen ci ëpp expérience dëgg la waaye nag boo isolé sa bopp nag yaakaar ne gouvernement wala régime bi dañuy faible pour gis ne yow frustré wu nga la nangam joxuñ la li nga bëggoon jox la ko ba tax ñuy daaw di ñëw ci pour dellu information yi ñuy traité ci ni ñeneen ñi di def di dem di jege gouvernement bi di jël information yi di ko joxe comme na nga ko daan defee à l'époque
danga daan nekk ba Canada di xotti sa tànk tubéy lu ne nga di ko daj kii topp xamante nañ donc pour am information pour mën ko joxe parce que loola moo doon wane sa représentatif moo doon tax nga exister moom nga jàppoon ne mooy tax ñu ràññee la boobu ëllëg buñ jotee ci régime bi donc ñu ne yaa ngi doon def liggéey bu am solo pour ñu mën laa jox poste yooyu nga visé woon donc génn leen ci seen yi ngeen nekk ça ne passera pas beneen bi ci topp ma di ko wax militant bu respecté Ousmane Sonko respecté Pastef lan la Ousmane Sonko wax barki démb la ko wax même pas une semaine ne yenn télé yi bu leen fa demati Pastef warul dem ci yenn télé yi parce que invité fukki nit ñu wër la yow kenn xam nga ne bi ngay dem seen TV loolu nga fay fekk waaye da nga fay dem pour manifester sa naqar ak wan Pastef di joxe signal ñu ngi leen di xaar kum neex buudeel Pastef dem kum neex demal ànd ak gars yi waaye ñu ngi leen di xaar te wan leen te ñu ngi leen di wax ne appareil bi nga xam ne dañ jàkkaarloo woon ak système bi démb ba déjjate ko fi appareil boobu tey la gën a pare tey la ëpp doole gis ngeen maintenance nañ appareil yëpp teg ko ku mu neex ñëwal jàkkaarloog ñun ku mu neex waaye li ngeen fi bëgg du am mooy teg pression Ousmane Sonko jàpp ne yéen dëgg la sax dañuy war a gouverner ak yéen dëgg la ak ñëpp dëgg la d'accord naa waaye nag du noon seddoo de comme ni ko Ousmane Sonko waxee wala pression de dañ ku nekk day Ousmane Sonko ak Diomaye dañuy xool du ma sax bëgguma tudd ko sax dëkk ku nekk Ousmane Sonko day xool fan nga méngoo dégg nga ak fan lañ la war a teg pour nga servir ñu teg la fa buñ la fa tegul teg fa sa morom gëmal ne loolu la yàlla dogal nga xaar te xam ne àddina yemul ci benn fan mais jàpp ne régime bu bees ñëw rek ngeen jàpp ne yéen ñi doon ku ne man maa daan communiqué kii naan man maa daan waaw jënd pétrole wala maa daan def nanga man lañ def war a def ministre du pétrole wala du gaz wala essence wala gis ngeen nekkuñ ci yooyu ba génn leen seen caaxaan yi génne loolu ça ne passera pas fi yow da nga frustré wu à cause de dañ la waroon jox ministère parce que loolu nga mérité loolu nga gëm waaw loolu nga gëm te wax nga ko fu nekk nag boo yaakaaree sax ne Ousmane Sonko jotu ci foo ko wax jot na ci wax ji rek la leen laa la wax nga dem nekk PCA boobu ñu la def bu dee servir rek nga bëgg Ousmane Sonko yàgg naa wax ne servir réew mi nekkul ne il faut nga doon ministre mbaa nga doon DG mbaa nga doon député mën ngaa servir te doon am ci ndomb tànk yi benn bu fekkee yow barki démb nga daan xar sa tànk tubéy da ngay servir réew mi te boobu kenn du la jox mooy yaaraan jënd mooy yi nga daan def yëpp pour def ko waaw fekkee fa tey ñu yóbbul APS ne la demal nga nekk fa PCA doo dem liggéey réew mi te toog nga nekk fii naan ay ministère ak ay direction pourquoi yéen ëpp leen fi kenn xam-xam ñu leen ëpp xam-xam ëpp leen diplôme rek ñoo toog ne mat ta waxuñ ba pare boole koog daan xeex ci combat bi di ci def seen ay milliards laa la wax ay dizaine de millions centaine de millions di ko ci def ak seen temps ak seen énergie donc gënu leen il faut faire très attention ngeen jàpp ne yéen a war a jiite nit ñi par la force koo gis muy xëccu ne force dañ ko war a jox poste rek narut njub parce que bu fekkee servir ak réew mi rek la moom moo la ñor mën nga ko def sans autant nga nekk député mën nga bañ a nekk ministre comme ñun niñ ko ni ñëpp di continuer di ko def ñu ngi continuer ci xeex bi di continuer di wax di dénoncer di wax di jël suñu temps di ci def suñu énergie di ci def suñu lépp te noonu lañ ko passé ak suñu njaboot mais dañu gëm ne xeex bi dafa tey la gën a door yéen ngeen jàpp ne tey la mbir mi sotti ne da ngeen war a dem non si da ngeen war ci 4x4 yi di war ci limousine yi di dem ci bureau climatisé yi di nekk ci direction yi di yaataa yimbe ça ne passera pas loolu du fi jàll on te respecte beaucoup nag respecté nañ la parce que servir nga xeex bi def nga ci di nga mën dëgg la mais da ngeen ñuy respecté ñun tamit nag ba pare respecté ñi dee tamit nag parce que am na ñoo xam ne dugg nañ bàmmeel dootuñ génn yéen ngeen nekk fii naan man maa communication laa jàng ministère de communication lañ ma doon jox wala direction sangam lañ ma doon jox parce que loolu mooy sama domaine au nom de quoi parce que maa nekkoon ci xeex bi démb doon joxe ay information de taille maa daan ci sonn di leen tëb di def nangam ana ñi dee nag ñu joxe seen bakkan da nga leen gën doo leen sut te dootuñ génn dootuñ gis ak biti bàyyi leen seen caaxaan yi